mbokki jullit yi ñu dellu seeti suñ jataay yi ñuy amal di leeral waxi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam tey ñu ñëw ci xadis boo xamee ne Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam da ciy leeral juróom-ñaari nit ñoo xamee ne ëllëg yowmal xiyaam yàlla dina leen may ker ndax yowmal xiyaam bis la boo xamee ne kenn du am ker nit ñëpp ci naaju la ñuy nekk te boobaa jant bi day wàcc ba jege bopp yi tàngaay wa dina metti dina tar kenn amul saal boo daw dugg wala néeg boo daw dugg wala kër goo daw dugg amoo garab gu la keral amoo am féex ci naaj wa ngay taxaw mu metti lool. am na ñoo xam ne nag Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam day leeral ci xadis mi juróom-ñaari nit ñoo xam ne yàlla dina leen may ker dina leen defal ker ba ñoom tàngaay wa lu muy metti metti ñoom duñ am benn jafe-jafe juróom-ñaari nit ñooñu nag nga xam yan juróom-ñaari nit lañ fas yéene cee bokk lu am solo lu dara ëpp ko solo ndax kenn ku nekk ci ñun donte da nga amoon ay milliards nga nekk ci ay danger ay jafe-jafe ay métti yoo xamee ne dañ laa laaj sa alal jëpp nga joxe ko te nga am jàmm dala koy jaral doomu aadama yi rek fii ci àdduna am na ñoo xam ne tawat nañ feebar yoo xamee ne suñu sañoon ñu ñàkk seen alal yëpp te amug wér. am na ñoo xam ne maanaam la ñuy daj ci jafe-jafe yu ñu am ci seen wàllu wér-gu-yaram su la yàlla waxoon da nga ñàkk sa alal yëpp te wér da leen koy jaral ci bu wér. kon nag nga xam yan façon nit ñoom la yàlla di may kere yoo nga xam jëm cee bokk dara ëpp ko solo kon nag teewlul waxi yonente bi sallallahu alayhi wasallam te xam yan nit lañ nga jëm cee bokk yawmal qiyaam lii lu am njëriñ la. kon ñu xam ne xadis bi Buxaari ak Muslim yëpp nettali nañ ko yonente bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne juróom-ñaari ndaj lañ kim ci njëkk a tudd nag mooy njiit lu maandu njiit loo xamee ne doo tooñ da ngay atte ci dëgg maanaam jiite nit ñi daal ci ak maandu bañ leen a tooñ bañ a jalgati kooku mooy ki jiitu koo xamee ne ëllëg yawmal xiyaam yàlla dina ko defal ker moom du nekk ci naaj wi jàppal kon kenn ngoog ñaareel ba mooy kan mooy ndaw loo xamee ne ak ndawam lépp da ko passé ci ak jaamu yàlla nga nekk jeune nekk ndaw jamonoy ndaw nag mooy jamono ji nga xamee ne ci la lislaam gën a soxla ki nekk ndaw di jaamu yàlla kooku moo gënal yàlla màggat mi nga xamee ne dem na ba amatul pexe amatul dara naan day jaamu yàlla kon ndaw luy jaamu yàlla kooku mooy ñaareel bi yow mi nekk ndaw daal sa ndaw nga passé ko ci def lu baax moytu li yàlla di tere nekk ci lim digle xamal ne yow di nga bokk ci yawmal xiyaam ñi yàlla di may ker yawmal xiyaam doo bokk ci ñi nekk naaj wi. ñetteel ba mooy koo xamee ne xolam yëpp da ko aj ci bëgg jàkka koo xam ne dafa bëgg jàkka foo ko fekk jàkk jumaa ji lay jullee ku mel noonu nit kii kooku tamit na am mbégte te xam ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam mi nga xamee ne du waxe bakkanam mukk moo wax ne kii jëf-jëf jooju ëllëg yawmal xiyaam yàlla dina ko boole ci yàlla ñi muy defal ker yàlla dina ko may ker. ñeenteel ba mooy ñaari nit ñoo xamee ne dañoo bëggante te yàlla tax maanaam bëgg nit te yàlla tax ñaari nit ñi nga xamee ne dañoo soppante kenn ku nekk li tax nga sopp sa morom mooy ngir jëmm yàlla xam nga ne kii daal nit ku baax la nit la koo xamee ne ci yàlla digle rek ci la nekk li muy tere da koy bàyyi nit ku baax la daal nga bëgg ko ngir bëgg ko ngir diine nga xam ne yàllaa tax nga bëgg ko kii daal li mu nekk nit ku baax moo tax nga bëgg ko moom tamit mu xam ne yow it ku baax nga mu bëgg la ngir li nga nekk nit ku baax ngeen bëggante xaritoo te jëm suñu borom rek tax ëllëg yéen ñaar ñi di ngeen bokk ci ñu yàlla defal ker ëllëg du ngeen nekk ci naaj wi. juróomeel ba mooy koo xamee ne ab soxna moo la sàkku jigéen moo la woo jigéen koo xamee ne ku taaru la jigéen mel na war a mel woo la di la sàkku bëgg nga séq ak moom ay caaxaan nga daal di bañ lànk daal di daw ne ko man dama ragal yàlla yàlla tere na ma ko moo tax caaxaan yooyu nga may woo ma lànk defuma ki nga xam ne def na jëf ji dina bokk yawmal xiyaam ci ñi yàlla di may ker. loolu mooy juróomeel ba juróom-benneel ba mooy juróom-benneel moom def naa jafewut mooy koo xamee ne dafa sarax boo xamee ne
li loxo ndeyjooram joxe loxo càmmoñam xamu ko, da ngaa jël sa alal joxe ko ngir yàlla rek, ngistaloo ci, bëggoo ko tudd, bëggoo ko wax, nettliwoo ko kenn, da nga ko nëbbu ba sa loxo càmmoñ sax xamul li sa loxo ndeyjoor joxe. kuy saraxe daal di ko nëbbu te yàlla tax, di def te yàlla rek tax, kii nii dina bokk ci ñi yàlla di defal ker yawmal qiyaam, doo bokk ci ñi nekk ca najo. Juróom-ñaareel ba mooy koo xamee ne dafa tudd yàlla ci ak wéet, nga nekk barab bu wéet foo xam ne kenn gisu la, ngay tudd yàlla wala ngay fàttaliku yàlla, di xalaat yàlla, say ronkoñ tuuru, nga xam ne da nga bëgg yàlla wala da nga ragal yàlla wala da nga xalaat say bàkkaar ba tax nga jooy ngir jëm yàlla. loolu ku ko def di nga bokk ci ñi yàlla di defal ker yawmal qiyaam. kon bu leen fàtte abonné suñu chaîne YouTube. wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.